بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk jullit yi ñu ngi sant sunu boroom subhanahu wa taala noo ngi koy bàkk di ko kañ di ko jaare ci turam yu sell yi ak melokaanam yu kawe yi nga xam ne moom sunu borom rek mooy ki ko jagoo noo ngi julli di sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di ñaan sunu borom mu dëkkee dotti waamem xéwal ci kaw yonent boobu ak ay saxaabaam ridwanullahi ala sahabati ajmain ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم dellu si waat nañ suñu ñetteelu bind wala suñu ñeenteelu bind ci dundu Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu wa ardaa mbokki jullit yi ñu xam ni Abu Bakrin jëmm ju rëy la fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu nekkee jëmm ju rëy ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam noonu la ko nekkee ci suñu borom mbokki jullit yi ñu xam ni Abu Bakrin moom mooy ki gën a foor ci xeetu lislaam yi buy ab yonenteem jàllee sallallahu alayhi wa sallam kii dafa jaadu ñu xam ko dafa jaadu ñu bëgg ko dafa jaadu ñu xam ay jaar-jaaram xam sacrifice yi nga xamante ni doon na ko def ngir yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loola ab nattukaay la ngir kenn ku ci nekk ci ñun mu xam ni loo jàmbaare wala gis ku jàmbaare du ñu àgg Abu Bakrin ak ña mel ni moom ci saxaaba yi lu tolloog ci deedeewe kon nag lay Mas'ud waxoon fay saxaaba ya war a am ci ñun ci gëdd ak dayo ak wegeel des na leen ko jox sunu ñeenteelu bind ci dundu Abu Bakrin Siddiq ngir ñu gën a xam kan mooy Abu Bakrin gën koo bëgg gën koo fonk tey nu ngi tàmbalee ci Abu Bakrin lam yakun li yufshi sirra rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam saa bu ne Abu Bakrin as-Siddiq lañ ciy teg ku dëggu ki borom joxe njub lu ñuy tuddee alquran maanaam aajom jërutut mu koy wëreeti feneen ndax borom yi ba muy wàcc aadama nag fa imma yatiyannakum minni hudan ñaari yoon la ko wax ci téere bi benn bi dani ko fa man tabia hudaaya benn fa man ittabaa hudaaya fee mu ni fala yadillu wala yashqa fee mu ni fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun xoolal ñeenti baat yooyu fala yadillu wala yashqa fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alxawf walxazan ak dalaala ak shaqaawa doomu aadama bu ci mucc ci ñeent yi faw da ngay jaxe dinaay wax sama bopp di wax mbokk yi ne nun dañuy jàng alquran waaye duñ ko settantal gis nga moo tax yàlla ne afala yatadabbaruuna alquran xanaa nit ñi dañ doon settantal alquran yàlla xam ne buñ doon settantal alquran bis bu nekk mbell bu bees sàq la ñuy am bis bu nekk wërsëgu njub bu bees sàq la ñuy am te téere bi ku ñëw jëriñu sa morom ñëw jëriñu te kenn mënta jël lépp ba mu jeex la shakka ni ñeent yooyu ma lim ku ko xool ba ci biir da nga gis ni mooy toskare yi nga xam ne moo mën a gàllankoor doomu aadama seetlul nag bu baax toskare ju dal doomu aadama ba mu yàqu rek ba mu sànk toskare jooju génnul benn ci ñeent yooyu ma lim te ñeent yooyu sunu borom dañu ko jàpp ci téere bi da nga ci mucc foofu di nga yëg ni kon képp ku bëgg a mucc ci lii tax nit ki xal ko mbaa mu sànk dafay topp njub lii di alquran ak sunna alquran nag mbokk jullit yi bawut dara lépp jàngale na ko lu jëm ci buntu njabar alquran da cee wax lu bari
di wane ni lu am la ay ayat yu bare bare bari rot na ci alquran di wane ni lu am la bokk na ci ayat yooyu wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulayman bokk na ci ayat yooyu la rot ci suratul a'raf rotat ci suratu yunus rotat ci suratu taha di aaya yi nga xam ne mooy wane diggante njabarkat yi ak Muusa te borom xam-xam yi nga xam dañuy faj lu jëm ci wàllu njabar ci mocc di ko jëfandikoo néew na téere booy dem buy wax ci wàllu mocc lu dul ayat yooyu dina ko indi muy ayat yu dal ci wàllu njabar sunu borom di wane ni lu sax la lu am la di nekk lu fi amoon ak yeneeni ayat yu bari yoo xam ne boo ko toppoon ci téere bi bu dul woon ak bañ waxtu jël njëkk ñu ci lu nu taxul woon a jóg mënees na indi ayat yooyu yëpp wane ni kon njabar lu am la borom bi saxal ni lu am la borom xam-xami lislaam yi tamit saxal ñaareel bi njabar mooy lan njabar ay xeeti yëf la yoo xam ni yii ci ay pas-pas lay jaar yii ci ay wax lay jaar yii ci ay jëf lay jaar yoo xam ne seytaane da koy def seytaane su ma ne ko waxee mooy nit ki ak ginne gi ñu jëfandikoo ko ba mën a def am jeexintal ci jëmmi doomu aadama jeexintal yooya mën naa dem ba wëlbati am xelam mën naa dem ba yàqal ko wala mu gàllankoor ko ci addinaam waaye nag li gën a yéeme mooy du def jeexintal ci pas-pas déedéet loolu mooy li gën a yéeme nag ci njabar du def jeexintal ci pas-pas gis nga nit ki nga xamante ni dañ koo njabar bu fekkee wéru na ni pas-pasam dëgëroon na mel na mu war a mel njabar gi du def jeexintal ci pas-pasam déedéet mën na ko gàllankoor nag ci wàllu diineem bàyyi leen xel tomb boobu baax ndax damay ragal nit jug waxal ma lu ma waxut maanaam mën naa def jeexintal ci diineem def jeexintal ci diineem ak def jeexintal ci pas-pasam bokkul ndax def jeexintal ci diineem mooy mën naa dem ba yëf yi jàpp ko ba julli jot sax nga ne ko kaay julli mu ni julliwum xam nga bu ko defee da jeexintal ci diineem waaye gis nga loolu amaan na xaala ba mu toll tax mu di ko wax waaye jëmmi pas-pas bi nga xam ne fa la dencoon ngëm nga te mu wér te dëgg borom xam-xami l'islam dañuy wax lu def jeexintal ci kooku moom suñu borom da ko protégé muy lu rëy njabar lu yàgg la ci kaw suuf bokk ji lu yàgg la ci kaw suuf firnde ba rek mooy li ma jot a junj ci ay ayat ci diggante Sulaymaan ak aw nitam ak diggante Muusa ak njabarkat yi bu fekkee Sulaymaan la ak aw nitam gis ngeen ci suratul baqara ci laayay téeméerel ak ñaar sunu borom bi nga wax wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaymaan wa ma kafara Sulaymaan walakinna shayatina kafaru yuallimuna annasa as-sihra ala kulli xaal ci tekki gu gaaw rek ngir ñu mën koo jëriñoo jàll yahud yi dafa am ay wax yoo xam ne dañ koy faral di wax di ko taqal yonent yàlla yu baax yi te fekk ñoom ñoo ñu taq ñu tilim ñu sunu borom yi mu nettalee seen mbir ci suratul baqara wane ne ñoom kat dañ doon soppi dañ doon def nangam wax seen xeeti mbonte yi ba àggal bokk na ca lañ doon def ci ay xeeti mbonte mu ne wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaymaan ñoom dañoo topp li nga xam ne seytaane yi moo leen ko doon digtal di leen ko wax ci nguurub yonent yàlla Sulaymaan waaye nag nañu xam ne Sulaymaan moom weddiwut suñu borom waaye seytaane yee weddi suñu borom laaye ji nag ay wax yu bare bari borom xam-xam yi wax nañ ku dellu ci tafasir Ibn Jarir at-Tabari wala Ibn Kathir di nga fekk wax yu bari sax yu bare bari waaye wax yooyu la ko tënk rek insha allah mooy am na ci ñuy wax ni yonent yàlla Sulaymaan alayhi salaatu wasalaam ci jamonoom seytaane yi dañ doon déglu te jamono yëpp ci jamono yonent salaam di déglu ci asamaan si ay wax yastariquuna as-samaa comme ni mu ñëwee ci suuratu jinni ba ñuy wax ni bañ leen ko teree ku yéeg ca kaw rek fa man yastami aana yajid lahu shihaban rasada bu ñu yéegee ca kaw dégg fa dara bu ñu dikkee daal di cay kolkolal ay fen daal di koy nettali bu xaaba bi muy seytaane bi daal di koy nettali nit ñi bokk na ci jamono jooju ñu doon bind ay mbind yoo xamante ni ak njabar moo ca nekk ba nga xamante ni dem nañ ba nit ñi gëm ni kat di bu xaaba yi njabarkat yi ñoom xam nañ kumpa bi ko yonent yàlla Sulaymaan alayhi salaam déggee mu daal leen di woolu bi mu leen wooloo ba ñu yegg si mu jël loola jël ko nangu ko ci ñoom gas ko suul ko ci ron
gàggunaay gi mu doon toog daal di tëkkuwaate ci képp koo xamante ni defati nag njabar wala mu wax lu ci jëm te loos wi dana daj noonu Souleymane continue ci dundam ba faatu bi mu faatoo seytaane tegtal leen ay tegtal ni est-ce que xam ngeen ni Souleymane du woon ab yonent ñu ne am du woon yonent ab njabarkat la woon la cay firnde mooy bu ngeen demee ci barab sàngam xam ne seytaan dafa saay-saay bu ngeen demee ci barab sàngam ngeen yëkkati piliyaan ba dajji gas tuuti di ngeen fa fekk ay xeeti xaatima ki rëdd yoo xamante ni Souleymane mii moo ko doon jëfandikoo bu ngeen gisee mu njett jinne yi njett nit ñi njett àddina bi xam ngeen loolu xel nanguwu ko kon lii la doon jëfandikoo loolu la seytaan wolof naan seytaan waxu dëgg waaye yàq nam xel bu ko defee wax ji daal di law nag tasaaroo ñu ne kon Souleymane du woon ab yonent waaye am jabarkat la woon loolu nag pour suñu waram teggi ko man wa maa kafara Souleymane weddiwul suñu borom de firnde goog qissa bi ma wax ba demee ci Ibn Kathir ba demee ci imam Qurtubi ba demee ci imam Tabari mu fassiru ni bari bari ñu ngi koy nettali wax nañ yeneen wax yu gën a yaatu yooyu maa ko nettali wut waaye njàngat bi ngay njëkk a def foofu mooy wa maa kafara Souleymane weddiwut suñu borom walakin ash-shayatina kafaru loolu rek moo lay war ni kon ab buxaaba ci boppam ku weddi yàlla la waaye ab seytaane la ñaar yëpp dañ ko ci dégg moo tax ma ne Qur'an boo ko dee jàng gis nga suñu borom waxin wu xóot lay wax woo xam ni bu doon détaillé doomu aadama wax yu bare ngay indi sa mbir doo ko complété waaye lu gàtt lay wax lu gàtt loola mu wax ay mbiray nekk ca biir wa ma kafara Souleymane mënoon nañu Souleymane deful ak njabar mënoon nañ liñ koy jiiñ du moom waaye automatiquement dafa dem ca jëf lubb ba mbir ma Souleymane day nekk du woon weddiwul suñu borom saytaane yi ñoo weddi suñu borom mbirum weddi kenn tudd ko ñun ci cadre njabar lañ doon wax suñu borom indi baatab kufr moo tax borom xam-xam yi jàngale wàllu aqida dañuy wax ni kon day firndee ngoog bu lay wan ni sixr ci boppam muy ak njabar moo xam buxaaba la moo xam tariyax la moo xam nuñ ko mën ci tuddee moo xam petaawkat gindalkat seetkat loolu lépp ci ay turam la waaye ak njabar lay tudd te njabar moom muntahal qawli moom mooy kufru la dëgg la nag léeg-léeg borom lañ def ay teexanta ndax suñ kii li muy def xam na ko wala xamu ko yooyu yëpp ay mbir la mooy bala ñuy àtte ni ki daa diw jël àtte bi di ko teg ci kenn nit nag ci la ñuy indi détail ba waaye ala wajhil umum da nga naan sixr moom kufr la mu jeex kooku amul sax benn weral saytaane yi ñoo weddi woon suñu borom saytaane yooya borom xam ne ñoo xam ne kon moo lay wan ni sixr képp ku koy def rek jàppee ko saytaane sixr ku koy def muy góor muy jigéen jàppee ko saytaane yuallimuuna annaasa sixra ñoo doon jàngal nit ñi ak njabar sunu borom mu ni ak la nga xam ni wàcce woon nan ko ca ñaari malaaka yi di Haarut ak Maarut foofu nag moo indi wax ju bari ja nag moom foofu moom borom xam dañ cee wax ba daanaka lañ ca wax lépp boo bëggoon a toog di ko nettali sax bu yàggee gee fi la lay fekk waaye wax yu bare wéru yuñ cay wax donte dañ koy dégg léeg lu mel ni ñaari malaaka la woon yoo xamante ni malaaka yi dañoo xeeboon jaamu yàlla yi doomu aadama yi ñu ne suñu borom ñii li ñuy def di rey nit di def nangam sunu borom ni leen su ma leen defoon ngeen mel ni ngeen ñoom di ngeen mooy sunu borom ñu ne ko déedéet kon essayel ba xam sunu borom tànn ñaari malaaka yu Haarut ak Maarut yebal leen ñëw ci kaw suuf mu jox leen yëg-yëgu doomu aadama benn jigéen romb leen jigéen ji ñu gis ko bëgg ko wax ay wax ba àggal ba mu gaar ndaw sa gaaral leen njaalo ñu bañ mu gaaral leen rey nit ñu bañ mu gaaral leen sàngara ñu nangu koo naan bañ ko naanee daal di njaalo rey bakkan ba ila axiri ay xuzabalaat xuraafaat la wérut soo demee ci téere yi jàngal al israiliyat wal mawduat fi kitaabi rahman da nga gis ni dañ koy dàq Ibn Kathir indi na fi tafsiram waaye da koo dàq tamit kadalika ak yeneen borom yi xam-xam li am daal mooy ñaari malaaka lañ waxal la suñu borom wax te Ibn Usaymin rahimahullah biñ ko laajee laaj bi loolu la tontu ñaari malaaka la yoo xam ne suñu borom daf leen a wàcce woon ci saabiqi ilmihi ci li doonte njabar baaxul waaye moom moo dogal loola ngir daf li natt doomu aadama yi muy Haaruta ak Maarut sunu borom ni bi ñu wàccee wa ma yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna bala ñu lay jàngal sart bi mooy lii ñu lay jàngal baaxul bul ko jàng ak njabar la da ngay alku de bu ko jàng suñ la avertir nga nangu baax na boo nangu ñu doog lay jàngal loolu nag suñu borom moo ko dogalee noonu am na ci mufassiru ni ñu wax ni bu nit ki ñëwee dañ koy wax ni ko lii kat buñ la ko jàngalee da man nga alku de mu ni bëgg naa nee na bu dee bëgg naa dañ koy wax ni ko demal nga taxaw ci barab bële su taxawee foofu dafay jékki-jékki rek seen benn lumière di génnee ci moom di naaw jëm kaw asamaan mooy yow alku nga yow maanaam benn lumière ngay gis mu génnee ci yow rek naaw jëm ca kaw mooy alku nga yow su ko defee doomu aadama daal di tàmbalee yëg ak wow xol ak mbon njabar doog a dugg si
loolu mu fassirun yu bari wax nañ ko waaye malaaka yooyu bu ñuy jàngale bokk na ca lañ doon wax mooy fala takfur bul weddi yàlla kon ndeke sihr kufru la jàng ko kufru la jëfandikoo ko kufru la dem ci ñi koy jëfandikoo kufru la fala takfur bul weddi yàlla waxuñu ko bul jàng njabar waxuñu ko bul jàng lii ñu lay jàngal dañu ko bul weddi yàlla maanaam gis nga seetlul baat bi wa ma kafara Suleymaan mu tudd kufru walakin shayaatiina kafaru mu tudd kufru nga ñëwaat fii fala takfur gis nga baat fu ñuy tuddee njabar rek bul weddi yàlla la ñuy wax maanaam moo lay wax ni kon mbir mi dafa nekkatul mbirum njabar léegi waaye mbirum génn nga ci lislaam la kon loolu da lay wax ni mbir mi simple suñu borom ni doon nañ jàng ci ñaari malaaka yooyu doon nañ innamaa nahnu fitna ñun fitna leen yàlla moo ñu wàcce ngir ñu natt doomu aadama yi ngir ñiy jàdd yoon ak ñi dul jàdd yoon muy fa yata'allamuuna minhumaa maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawji bokk na ca lañ doon jàng ci ñoom mooy luy teqale diggante nit ak soxnaam kooku nag ëmbaale nañ soxnaam ñu tax xaritam ila axir comme ni mu ñëwee ci xadis yéen ci yàlla bi ne seytaane fi mu ne màggat na mi ngi teg piliyaanam ci ndox bis bu nekk dafa yebal ak njabootam ku ñëw ni ko def naa nanga mu ni ko waaw góor ku ñëw ni ko def naa nanga mu ni waaw góor ki ñëw ni ko fexe naa ba teqale diw ak diw mu ne ko yow nag yow anta yow yaay ngand bi anta mooy yow yaay ngand bi yaa liggéey kon gis ngeen seytaan li mu gën a bëgg mooy teqale waaye ci buntu teqale bi ci gën a garaaw mooy diggante ci kër ak jabar am na ci borom xam-xam yi lu ñuy tuddee njabaruk noob dañ koy def jigéen noob jigéen ji ba jigéen ni muy toppee borom noonu la jigéen ji toppee moo tax lu jar a def attention léeg-léeg nga gis ñàkk xam dana waral gis sa rakk wala sa lenn yàlla natt ko mu topp benn façon bu ñaaw nii nga topp di dóor bëgg indi sa bopp fitna ci jamono ji fekk boo seetloo suuf su ba dëgg xamoo ko moom li muy def du reewante tayu ko waxuma nag saa su amee loolooy am déedéet dama ni léeg-léeg loolu mooy am su ko defee ñu ne dañuy juumte bu rëy moo tax masale yi di ci xaw a teey di jokkoog ñi nga xamante ni xëy na xam nañ mbir yu mel noonu dafa am solo ñaareel bi tamit jigéen da koy def góor jigéen dana mën na noob jëkkëram jëkkër ji topp ko da ngay gis góor goo xamante ni ku baax la ku ragal yàlla ci misaal laay joxe rek ndax leneen mën naa amit waaye lii dama koy joxe misaal ndax dafa am moo tax góor ku baax ku ragal yàlla yore ay soxna nga gis mu jeng ci kenn ci soxna yi def loo xam lu ëpp la nga daal di toog fële di ko sikkal ci bàkkaar ci moom fekk yàlla xam ne li muy def tayu ko loolu lu mat a bàyyi xel li tax ma indi misaal bu mel ni bàyyi yi ci des damaa gis yu mel noonu nit ñi di ci bàkkaar te yàlla xam ne ne kii li muy def tayu du dafa jeng de li muy def da koo tayu masala moom tamit lu mat a bàyyi xel la am na lu ñuy tuddee sixru tafriq dëddale teqale xam nga bee moom nopp la bii teqale la dañ koy def diggante jëkkër ak jabar baay ak doom dëddale lay doon da ngay koo xam dafa dëddoog way juróom dëddoog nangam te fekk li cëpp boo seetloo njabar moo koy def beneen bi ci des mooy am na lu ñuy tuddee naawtal mooy njabar goo xam ne suñ ko defee léeg-léeg nit mën na ko def kenn rek day génn dem yoon du xam lu ko yow moo saa da ngay génn dëkk bi saa nga génn kër gi saa nga génn réew mi ila axiri wala nga nekkoon sa liggéey nga yàqule foofa mu naawtal la nga jóge fa soo seetloo ci bureau yeeg entreprise yeeg liggéeyukaay yi dafay am lu bari am na lu ñu tuddee wootal mooy ki nga bëgg mu ñëw te mënoo fexe mu ñëw nga def loo xamante ni day jékki-jékki ñëw ku waxtaankat ak tukkikat yi lii dama ci def gëstu bu yaatu boo waxtaanee tukkikat yi da ngay jékki-jékki rek benn waay xëy mu ni sa waay suba damay dem Sénégal nga jëm kaw jëm suuf nga def mu wóor na ni kii amul benn raison bu ko tax a dem Sénégal moom ci jëmmi boobu boo ko laajee looy wuti mënu la ko wax fekk dañ ko def loo xamante ni dañ koo wootal mooy xëcc pour mu ñëw wootal naawtal noob yii yëpp ay xeeti njabar la yoo xam ne benn bu ci nekk am na ay détails yu am ca biir xëy na waxtaan yu mel ni doo ci mën a leeral lépp waaye ci gàttal kon sunu borom yi day teqee diggante dëkk soxnaam waaye nag wa maa hum bi daarrina bihi min ahadin illa bi idnillah mooy mënuñoo lor moom jabarkat yi léegi nag dèjà kon bi nga xamee ne njabar am na te it lu bon la te kufru la te dëgg la te ñu ngi yàq te yàq gi àgg na fi nga bëgg a commencé tiit mu ne la déet mbir bi jarul tiit wa maa hum bi daarrina bihi min ahadin illa bi idnillah mënuñoo lor kenn gis nga fi mu ne ni nga war a gëmee ni xam ngeen ni woto yi bari nañ Dakar fi ne woto tëll la nga dee léegi dafa yomb parce que woto yi dañoo bari waaye benn woto du la fël lu dul yàlla moo ko dogal fi mu nekk nii ñu ngi nii liñ nekk dara du ci sécurité foo wëlbati ak fiil mi ngi la tiim xam ngeen ni fiil yi dara wóoru ci waaye fiil du dal ci sa kaw lu dul yàlla moo ko dogal xool ko beneen bi ci des mooy xeet yi nga xamante ni mooy ay xeeti musiba yu ñuy lekk yu am poison yu ci bari mi ngi ci dëkk bi nga xam ne bis bu nekk nekkoo en sécurité waaye du la dal lu dul yàlla moo ko dogal gis nga yooyu ni nga ko gëmee gëmal ni njabar tamit noonu la mel
gis nga misaal bii ma joxe bu am solo la parce que misaal boobu bu leeree ci sa bopp rek tiitaange ji nga doon tiit njabar day daal di commencé dañ te njabar doole bi mu gën a am ci yow mooy tiit gi nga ko tiit Ibn al-Qayyim rahimahullah Ibn al-Qayyim nee na saytaane yi ci seen jëmmi bopp ñoom sax dañuy wax ni xol yin gën a ñeme mooy xol yi ngëm yàlla nekkul ak yi alquran nekkul suñu agsee doole bi ñuy àndal kenn du xam nu mu toll waaye borom pas-pas ak gis nga lekk-lekk yàlla nattu la nga am pas-pas bu set ñu jabar la nga sonn ba say mbokk di góorgóorlu di nangam fekk yaa ngi feebar ñu naan kii de yëf yi métti na wallahi sa pas-pas tey mu gën a métti da nga doon dee yow maanaam def nañ la loo xamante ni yow am nga ay anti yu nekk sa yaram yoo xamante ni anti njabar yoo xam ni jàng Qur'an beeg pas-pas bu set beeg sa góorgóorlu gi moo waral affaire bi mu accès vitesse su 1000 daf koo wàññi ba daanaka genn wàll gi moo dóoru ci sa kaw waaye bu dul woon ak pas-pas bi nga yore yow ca min to addulil mawta yow dañ lay boole ca néew yooyu moo tax gis nga am pas-pas bu set ak di jàng Qur'an ak di góorgóorlu gis nga bul ko def mukk nga di ko xeeb loolu mi ngi liggéey ci sa xol loo xam ne yàlla rek moo ko xam subhanahu wa taala kon sunu borom mu ni danañ jàng loo xam ne maa yaduru wala yanfa'u nday lore du jariñ firndee ngoog bu lay wan ni njabar dara amu ci njariñ njabar moom min al bidaya ila nihaaya amul njariñ déedéet même bu fekkente ni maanaam nit ki dañ koo liggéey bi jàpp ba li nga doon wut nga am ko njariñ amu ci firnde bi mooy njabar wor fecc kóllëre tooñ tas yaakaar yii mooy yoo xam ne nit su ko mas a def tey ëpp na ko sax maalim yooyu rek nit ku ko mas a def même bu amee jeexintal nga gis ko nii lor baa ngi sa kanam balaa ngay dee maanaam duñu xaar àllaaxira koo mas a gis mu njabar ab nit wala mu def ko lu bon wala mu nekk njabarkat maanaam kooku duñu xaar ba àllaaxira dafa am xeeti bakkaar yoo xam ni borom bi du ko nit ba àllaaxira doo koy lijjanti maanaam lijjanti gi fii lay tàmbalee loolu moom njabar ak wor fecc kóllëre tas yaakaar tooñ moo tax doon naa ko mbokk yi ci buntu wàcc soxna takk fase ci suratu talaq muy loo xam ne ñu ngi def sax mbokk yi bari ñu déglu ko ndax am na solo maanaam gis nga nit ki bala muy wàcc soxnaam wala muy ñaan baat moom ku jigéen ki na xool ñett yi gis nga sëy boo xam ne da ngaa wor doog a fase tas yaakaar doog a fase fecc kóllëre doog a fase tooñ doog a fase moo contraire bi nga def ko doog a ñaan baata yow balaa ngay faatu di nga ci teg sa bët kooku amul werante kooku moom jarul ngay jàngi beneen téere moom mbir mi noonu la demee noonu daal la demee yëkkati ba ca kaw rek daanu waat ci suuf rek ndax amul looy téye ci ngelaw li mbir mi noonu la mel borom bi subhanahu wa taala mu ni kon la ñuy jàng daf leen di lor waaye du leen jëriñ mu ni wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fi l axirati min xalaq moo ne xamees dani day wala baat bi ñu jëfandikoo laman ishtara jënd mel ni koy re ak marchandise mu ñuy jaay gis nga borom bi subhanahu wa taala dafa gis nga njabar lu doy waar la njabar am njaay dañ ciy commerce di njabar dañ ciy commerce parce que ki koy def da koy jàngale kaay ma jox la turu yàlla kaay ma nangam kaay ma liggéeyal ma nangam ma jox la nangam fii may wax ak yow est ce que xam ngeen ni ay nit a ngi génne ay millions di ko jox ay nit ñu jox leen wenn tur wuñ naan turu yàlla la fekk du turu yàlla de turu yàlla wu jari million amul fenn turu yàlla yëpp gratuite la turu yàlla yeeg ngelaw li mook alquran ji ak yëpp gratuite la yàlla daf bëgg mu yomb walillahi al asmaul husna fad'uhu biha affaire bi dañ ko ubbi porte ouverte la amul lu ñuy nëbbu kenn waaye yooyu ñuy def di ko jaayante jëndante benn waaye nee na ma ku ci doon yëngu alhamdulilah yàlla defal ko tawfiq mu génn ci nee na ma est ce que xam nga ni dana yëkkati lu mat 20 nangam millions wala 30 millions joxe ko ngir ñu jox ko benn tur waaw parce que après moom lam cay amaat moom it day ëpp loolu wala qad alimu rek xoolal ba yàlla wax loolu subhanahu wa taala ak ni mu yàggee ba tey ñaareel bi mooy maanaam njabar ci jëmmi boppam jëflante gi ñu ciy jëflante xam ngeen tey ci commerce yi gën a dox la bokk tey jii njabar ci commerce yi gën a dox la bokk lu ko waral fi mu nekk nii dem nañ ba jàngkatu arabisant yi fi mu nekk nii sama maat bi léegi fi mu nekk nii nga yore keneen dem di jàngale nga nangam da ngay dégg ñu naan su raccourci ko rek léegi loolu la nit ñi wax raccourci bi mooy lan toog di jàngale kii jàng bitim réew ilaaxir dafa yàgg ay kii nga ay talaatim lan lay jox la ay xaatim jox la ay nangam nga daal di koy man dugg sa ruq léegi nga nekk millionnaire maa la ko wax parce que commerce bu dox la waaye li gën a yéeme mooy sunu borom mu ni maa lahu fi l axirati min xalaq alaxira moom amu fa tus gis nga borom dañuy wax ni li lay wan ni sihr kufru du bon la mooy képp kuñ ni maa lahu fi l axirati min xalaq moo lay wan ni yow baaxoo
da ngay parce que nit ki lu mu saay te bokkaale wut yàlla même buñ ko tàmbalee safara lahu fil axirati min xalaaq dina fa am xalaaq dina fa am ab cër ba mooy dina tàbbi sawara après ñu génnewaat ko dugal ko waaye njabarkat moom bu faatoo ci jabar gi maa lahu fil axirati min xalaaq yàlla mu ni benn cër dara du ko am alaaxira mooy sawara lay tàbbi te it nag dafay sax ndax kufur la te it shirk la te mushrik bi su faatoo tàbbi safara sunu borom giseen suutul bayna xaalidina fiha abadan moo tax kuy def ak njabar ba faatu ci kooku moom sawara lay def ay diw sawara lay dem wala diw mii ab yéefar yooyu nag la ahlu sunna nan dañ defar ay détails waaye atte bi alal wajil moom sànni ci kaw jaww ji li wolof naan ku far yaa moom atte bi moom loolu la léegi nag mu def atte yi ñuy atte ay personne nag bu ci nekk dañuy xool mawaani yi kii ndax xam na li muy def est ce que def nañ iqamatul xujja ci kawam est ce que moom mbir mi leer na ci moom est ce que bàyyi na ko doog a faatu wala bàyyiwu ko doog a faatu yëpp ay détails la yoo xamante ni ca place am la waaye sunu borom mu ni wala bi sama sharaw bi anfusahum law kaanu yaalamuun liñ doon jëndee day seen bopp lu bon la su fekkoon ni xam nañ te it nag li lay wan ne yàlla ku bëri yërmande la walaw annahum amanu wattaqaw moom la Hasan al-Basri li wax suratul buruj naan xoolal yàlla rek qutila ashabul ukhdud annaari zatil waqud waxit mu métti woo ba noppi mu ni inna alladina fatanu walula summa lam yatubu mu ni doomu aadama njaaxum ko def lu mu rëy rëy yàlla mi ngi lay woo ci kay tuub mu ne ñii li ñu def lu bon la kufur sax la ñëpp fu ñu wax ñu ni kufur mu ni walaw annahum amanu wattaqaw gis nga bu ñu gëmoon yàlla weddi loola wattaqaw ñu ragal yàlla mooy tu njabar lama tuubatun min indillahi xayrun law kaanu yaalamuun yool bi leen yàlla naroon dencaloon di leen ko fay moo gën su doon xam nañ aaya ji dama ko doon indi ngir jàngat yu sew sewaan yooyu nekk ci biir waaye dama ko doon indi waale ngir nga xam ne njabar lu yàgg la ndax xam ngeen ne Souleymane du barka ci démb loolu xam ngeen ko jàllal nga ñëw ci yonent yàlla Moussa alayhi salatu wasalaam soo demee ci suuratu Araf nga dem ci suuratu Yunus nga dem ci suuratu Taha benn bu ci nekk ay ayat nga fa yoo xamante ni day nekk la diggante njabarkat yi ak yonent yàlla Moussa alayhi salaam ci sànni gi nga xam Moussa sànni woon ko yat wa njabarkat yi sànni seen yat ya mu nekk ay jaan fii mu daal di wëlbati ku nekk ab jaan bi mu nekkee ab jaan mu daal di wan li nga xamante ni mooy jaan yëpp sunu borom ni ko talqaf ma sanaaw innama sanaaw kaydu saaxir lii ñu def nii ak njabar dong la lu mu ca teg wala yuflixu saaxiru xaytu ata gis nga njabarkat saa bu dajeeg borom pas-pas bu set fu mu mën a jaar laa yuflix du am ndam ca kawam benn ngoog waaye àllaaxira tamit wala yuflixu saaxir njabarkat du fa mën a texe tamit kadalika kooku benn la beneen bi ci des mooy borom bi subhanahu wa taala day bay dimbali aji gëm yàlla su fekkente ne njabar dafa tàbbi ci kawam ci kaw moom bu dimbalee boppam ba noppi ayat yooyu moo tax ma ni leen borom xam-xam yi dañ koy jàng ci buntab mocc wala ñaan yàlla subhanahu wa taala ci wàllu njabar te xam ngeen ni Moussa du démb du barki démb du barkaati démb ndax Isa donc xam ngeen ni du barkaati démb te Isa moo fi mujj Moussa kon njabar yàgg na fi lool nit ñi di ko jàngalante di ko jokkalante ba tey loolu dama ko doon indi ka muqaddima muy benn genre introduction ngir ñu xam ne njabarangoog lu bon la seytaane moo koy def ku koy def it ab seytaane la te kéefar la ku ci dee day tàbbi sawara àllaaxira doo fa amuk cër te it boo tàbbee sawara doo fa génn te it njabar lu wér day def jeexintal ci ay nit noonu la continuer njabar di am ba ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay njabarkat amoon nañ xam ngeen ne yonent bi alayhi salaam njabaroon nañ ko loolu sax la donte am na ay nit yu ñuy dégg ñu di ko weddi waaye damaa jàpp ni benn bis am na képp ku ma ko laaj dafa am lu ma ko wax dama ne ko wax ju am solo ki nga xam ni mooy taxaw di weddi ni yonent bi njabaruñ ko woon xadis boobu wérut man li ma koy tontu mooy moom na defaraat njànginu alquraanam ba noppi alquraan ki ku mënta jàng njàng mu set indi ahkaam ya kooku mënoo xàmmee xadis bu wérut bu wérut loolu moo ci sama tontu mu jeex ndax li kulli maqaamin maqaam wax ju nekk am na ko moom ci biir dama jàpp ni koo xam ni booy jàng Qur'an su ma waaye ahkaamu tajwid dara du ca baax mënoo jàng bu fekk yow daanaka izhaar ak ixfa yi nga xamante ni daanaka xale buy jàng tajwid moom lañ koy jàngale yooyu xàmmee woo ko kooku waroo wax ci xadis bu daif da ngaa war a noppi waaw ndax defe naa alquran réglé ko moo waroon gën a yomb ko réglé xadis bu wér bu wér yonente bi alayhi salaatu wasalaam dëgg la nag yow aji gëm yàlla ji même boo gëmee ni njabaroon nañ ko wallahu yaasumuka min annas bu mu la jaaxal parce que ginnaaw bi la doog a wàcc loolu bàyyi ko xel yàlla mu ni defal liñ la sant bul faale kenn soo ko defut nag am nga daan te nga xam ne yàlla moo lay aar ci nit ñi moo lay aar ci nit ñi ba noppi ñu di ko jabar muy jàpp ba ñu koy wax loola booba njabar gi ñëwagut yàlla moo ko bàyyi ñu njabar ko
gis nga bàyyi gi mu ko bàyyi ñu njabar ko njàngale mu rëy ngi ci mbokk jullit waaye njàngale yu rëy du wax sax njàngale mu rëy de njàngale yu rëy mu ngi ci waaye yi ca gën a rëy kenn ci ñun da ngay gis mu góorgóorlu mi ngi jàng Qur'an mi ngi def ay azkaram mi ngi def yëpp ba pare njabar jàpp ñu ne waa kii nu ko njabar mën a jàppee nu ko njabar war a mën a jàpp moom daa ngi ci dara yeneen sallallahu alayhi wa sallam kon moo lay wan ne maanaam mbir mi amul dëgg la góorgóorlu gi ngay gër dana ci def jeexintal waaye nag nekkul sa xel dal nga ne man jarul may moytu dara da ngay gis koo xam ne du moytu dara ndax de jàpp na mi ngi jàng Qur'an yaa ngi ci musiba ju rëy man maa ngi def samay azkar maa ngi jàng Qur'an kon tiituma ba ci nit ñi léegi da ngay dee léegi ngay dee li ko waral mooy saxaaba yi ñoo la gën a sell fuuf te dafa am yu doon xew ci seen biir yonent bi alayhi salaatu salaam dafa dem ba mu yàgg mu mel ni kuy fàtte waaye nag njabar gi defuloon benn jeexintal ci waxyu gi moom loolu borom xam-xam yi ci wax yëpp dëppoo nañ ci mbiri àddina am la woon mel ni kuy fàtte wala du xam sax fan la ayee ci soxna yi wala boog maanaam daal xel mu xaw a jaxasoo tuuti mu toog ba mu yàgg mu daal di woo Aïcha mu ni ko Aïcha ñëwal Aïcha ñëw mu ni ko est ce que xam nga ni man day ñaari malaaka ñëw nañ fi léegi wax nañ ma li xew ñaari malaaka ñoo ñëw kii taxaw ci bopp bi kii taxaw ci tànk yi kenn ki ni ko waaye yow est ce que xam nga ni ngóor si dañ koo njabar mu ni ko mu ni ko dañ koo njabar de ku ko njabar mu ni ko benn waay bi ñu wax Labid ibn al-A'sam fan la ko njabar ci jartu gi xam ngeen jartu ñi waa Dakar lañ ndeysaan peñe kooku de mag la waaw jartu mooy ak peñe léegi lañ ko commencé wax ak jartu peñe bi yan toon peñe woo la jël ak jeexintali kawar ya ca des bàyyil xel baax a baax a baax ñu bari ci ñun da ngay ñëw ci coiffure wat sànni ko sa kawar dem wala nga wattu sànni fee sa kawar wala nga peñewu sànni fële amul bismillah amul dara amul musiba ngoog wala ngay jigéen nga gis muy lettu pare jël kawar gi sànni fële gis nga bu xaaba yi bokk na ci yiñ gën a soxla sa kawar sa ñaq bu laal ci sa yére moo tax nga gis jigéen weer yéreem ñëw gis ñu ko pëti ko am na jigéen ju ñu suma mbokk dafa newoon ci kër di say bokk na ci yi ko gaar dafa weer ay yéreem ñëw fekk ñu ko pëti yére bi yóbbu parce que maanaam lu laal sa ñaq dañ koy soxla bokk na ci yi gën a danger mooy jigéen ji mu gis règle ba noppi yi ñuy jëlee règle nga taxaji rek dem sonni sa mbalit mi daal di sànni am na njabarkat yoo xam ne dañuy wër ci yooyu gis nga gis baax googoo la ñuy jël nal ko génne deret bi am na luñ ci war a bind ci ay jabar loolu mi ngi am kon buntu yu garaaw la nit ñi war ceeñ bàyyi xel nga peñe waxal bismillah soo paree fëggal karaw gi soo amee kawar léegi say we gasal nga suul léegi bi mu ko jëlee mu daal dem ba ci ab teen daal di ko fay dugal mu ni ko ñu ngi ko dugal ci teen bu nekk barab sàngam teen ba ndox ma dafa suppeeku xam nga teen bu ñu ko rootul ndox mi day commencé vert mu ni mi ngi dem ba mel ni ndox mu ñu jaxase fuddal yonent bi yebal saxaaba yi alayhi salaam bokkoon ñu dem bi ñu demee effectivement ñu gis njabar ga foofa dañ koo dindi rek fa ka annama nusita min aqaal maanaam mi ngi mel ni benn waay bu feebaroon ci misaal xam nga am na xeeti comprimé yoo xamante ni da nga koy naan rek affaire bi daf laa déclenché maanaam dafa mel ni daal affaire bi dafa yéenneeku ci saasa rek yonent bi commencé yëg ak cawartewaat ndeke njabar gi dañ na ci la ko suñu borom jox falaq ak naas ci la doon wax ni musluwuñ ci muslaay bu gën a rëy falaq ak naas kon yonent ginnaaw bi loolu nag njabar jàppatu sallallahu alayhi wa sallam parce que yàlla wallahi yaasimuka min annaas léegi garantie bi ñëw na beneen bi ci des mooy ci jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy saxaaba ya ay njabar da doon am ay nit dañu leen njabar mu baax njabar gi di jàpp njabar moomu nag yonent bi alayhi salatu wasalam jàngale na ko wane ni kufru la comme ni ko alquran saxalee waaye ki koy def moom ab atte mooy rey moo tax ba waaje ñëwee sum way di jéem a dagg bopp ak di jéem a kuppati fii ak def ay kii ci kanama buur bi Abu Darin al-Ghifari daa rocceeku ndànk dem ca biir këram jël jaaseem dal di koy teraxlaayoo dugal ko ci biir làmbaay li mu yore ñëw mel ni kuy seetaan bàyyi ba waa ji wëndeel ak di def nii ak di def naa naan mën naa wekki sa bopp bi defal la beneen bopp fekk ay njabar la rek parce que xam nga njabar nit ki mën naa def loo xamante ni nekkul xaqiqa donte nag foofu ñii wax ni njabar nekkul du ay réalité déedéet njabar day def lu nekk ay réalité def lu nekkul ay réalité te njabarug Moussa ga sunu borom gaa yi Moussa ya dañuy saxaru ayuna nnaasi wastarhabuhum maanaam day def loo xam ne xayaal kese la say bët lay njabar yow ngay gis ni ab potolampe moo taxaw fii sama kanam fekk potolampe néew fi loolu du dara waaye dafa am sixar boo xam ne xaqiqatan lu am la day dal dóor ak ci sa kaw loolu tamit ñaar yëpp dafa am léegi bi mu ñëwee mu daal di bàyyi ba waa ji wan ko gannaaw rek mu telli baat bi nit ñi ni ay kii lu muy def mu ne ko yonte mu ne xaddu saaxiri darbatin bi sayf